وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ملكت بربي موجل الموج واليمين بمتع الذي أنسى أذى الفلك كالحميم. ملكت بربي موجل الموج واليمين بمدح الذي أنسى هذا الفلك كالحميم. مرامي وخيالي لربي توجها بحمد وشكر ولي كان بسكري مخيبة فلتقرأ عن سورة المؤمنين. مقامات خير الخلق عن خير ربهم مخيبة فلتقرأ عن سورة المؤمنين. محمد المعروف ومانع وبالعز مخصوص مسؤول عن الوسم مجيب مجاب مرتدى محلك نبي ومبعوث إلى العرب والوطن مريد جلال جناب خلل مريء ومصام من الناس والوهن من من ذنوب ومن ظلم ما مدحته في الناس غيره ما بنبي كل فاسد وزرت بعبدا خديما بلا خمي من الله رب العرش صلاته
بتسليمه للمصطفى المحجوب اليمين يا رب عرسي أبقي صلاته بتسليمه للمصطفى المحجوب اليمين آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربي بما يصرخ أذهان قد فجاء بجاه هذا اليوم من جادهم بدأ
مالك الملك يا من جل الخلق يخل جميع وقد يمرضى بما يسره أفعالنا من لله يرحم جميع الورى يا هادي يمرضى
malam di soda mengenai siare malam di soda mengenai siare malam di soda mengenai siare malam di soda malam di soda mengenai siare Sri Ahmad Maimun Bakeda La ilaha illallah yang lebih yang menjadi Universitas Ahmad Bamba Muslim Mali lebih cukup bah xam ne noonu war di sant Sëñ Tuubaa ba mu may pour ñu mel nii waaw kon nag maa ngi sàkk képp ku fi toog seen papa nga jiital loolu nañ wax jërëjëf Sëñ Tuubaa Sëriñ Abdou Mouhamed Mbacké yàlla na fi yàgg képp ku gën a jëm kaw rek yàlla na suñu borom faj say aajo saaxiira mu Mbacké moom lañ war a am ndax buñ amee kilifa yu mel nii boobu tamit teg ci mu doon ay xale kon ñun sant rek a mu war ndax ci liggéey Sëñ Tuubaa rek dina mën a jëriñ te itam mën naa dama koy wax yëpp
amaana man kay fi nekk ci daay gi mën naa di bëri waaye nag ñu ci gën a nekk xale waaye nekk ci yoonu sëñ Tuubaa bi ci dox kon nag moom mii sëñ Tuubaa def ba yebal ko fi bay mën di ànd ak ñun ci liggéey mu ñuy jàppale kon nag Mbàkke mu ngi lay ñaanal bu baax yàlla na suñu borom yàggal la fi te wéral la ku ne xam ne ni màggal gi bañ demee ba ñëw ku ci nekk xam ne ni ñoom fañ demoon neex na te itam ñoom fa doon yëg sëñ bu baax waaw kon tam seen jëm yu baax yi rek ko waral kon nag ñun ñi ay ndaw lañ te suñu waajur yi ñoo ñu jiite ak sunu mag ñu baax ñi ndax buñ demee bay nekk ci liggéeyam sëñ Tuubaa gi sunu waajur yi la moo ñu fi tàggat ndax ci lii lañ juddu te itam ci lañ fas yéene màgg di ci dox ngir sëñ Tuubaa mu ngi leen di ñaanal yéen sunuy waajur yi ndax lépp luñ leen sant rek doyul amaana soxna Adama Diallo mii dëkk fii tey dama ko yéex a wax mais ba ma ne ko daa am doomu sëriñ Moutala Mbacke bu ñu fi dalal si yàlla xam ne dama ko wax rek mu tàmbali di jooy tey sànq rek ci ay 10 heures gi noonu muy jooy waaw ngir moom déwén di sëñ Moutala yi da leen a bëgg lool te yàlla tax kon nag sëñ bi ñëw bii mu ñëw fii wax dëgg fa ne yàlla noonu amaana bu doon leneen la taxul mu ñëw fi waaye suñu jëm muy xew yi mu ñëw ñun duñ am leneen lu di ko sant di ko ñukkal di ko ñaanal mu yàgg fi suñu waajur yi sant nañ leen fépp bu ab sant di yem buñ limee dañuy jëm te itam sëñ bi toogaay bi yàgg na te it ñu ngi koy jéggal bu baax ndax buñ limee rek dañuy jum waaye suñu waajur yëpp ñoo ngi leen di ziar ku ne xam ne ni bis bi dara manqué fi tey te lépp ñoom ñi ñoo ko jaayante luñ am andi ñu boole def te itam yéen dañ leen di ñaanal rek balaa ngeen fee jógee sëñ bi defal ñu ñaan boo xamante ni wax dëgg fa ne yàlla képp ku fi jógee rek da nga am barke ak xéwal loolu rek la ñuy ñaan barke baax la ndax lii wax dëgg fa ne yàlla cofeel la ci sunu waajur yi xam nañ ko noonu la dañuy lot di ko wax ci yéen rawatina sunu mag yi góor ñii nga xamante ne yëpp ñoo dem ba léegi nelawul te ku ne xam ne ñoom bis bi am nañ ci cër boo xamante ne cër bu réew la te itam ñun demuñu rek toujours ñoom ñoo naan nii rek buñ naa lee def dara bu muy bëgg ëpp sax ñoom ñaanal dañu la ëpp kon nag moo ngi leen di sant bu baax ndax yéen yéenay suñu kilifa moo ngeen doon suñu kilifa ba pare bàyyi ñu waaye du tee nuy doxal waaye defu leen lépp lu ñuy def rek dana nii la ak nii te itam màggal gi mën naa ne wane na ci Pastef boo xamante ni wax dëgg fa ne yàlla dara taxul loolu bëgg lu baax kon nag yéen ñoo ngi leen di jël xam ne ñun ñii di wax seeni rakk rek la ndax dañuy lott di wax ci kanamu sëñ bi ñoo ngi jéggalu baax na te itam di leen sant di sant waa koñ bi suñu waajur yi jigéen ñi ñëpp xam nañ leen rawatina sama yaay yi nga xamante ni ñoom ñoo fi yor daayira soxna jaara soxna maam astuwaalo ndax ñoom ñun ñii ñoo dëkk ci koñ bi te itam bañ leen ko waxee alxamis bi passé dañoo bàyyi seen yitte yëpp ngir ñëw ngir sàkku ñaan kon nag suñu yaay booy sant nañ leen yàlla na suñu borom defal leen jàmm jéego yi ngeen fi dëkk yàlla na suñu borom fulal leen ko te defal leen ko ay njorti yu kawe ci barke borom Touba incha allah ñoo ngi ziar bu baax suñu waajur yi nga xamante ne ñoo dëkk ak ñoom ci koñ bi ñoo ngi leen di sant rek ñëpp rek ñoo ngi leen di sant te ñu xam ne ni jeewal gi moom nañ ko wàjj rek incha allah ndax ku ne xam ne ni sëñ Touba foofu rek la mos a wax ne bi ba ma demee jeewal laa tàggale ko nasaraan yi billahi faaraxtu nasara jeewali wa xayruhum xaqan bila tanawuli nee na ba ma demee ba jeewal laa tàggale ko nasaraan kon noonu loolu sant na jëmm yii di ko taxawee muy leeru sëñ Touba kon nag ñun ñu ànd ci dañoo war kon nañ ko waajuloo rek xam naa lépp lu fi dëng itam suñu jëmm yi la lu ciy jub sëriñ bi la ñoo ngi leen di jéggul bu baax lu baax waaw da ngeen def xam naa jeewal gi la le 8 février la incha allah waaw kon sëñ Man Cheikh yow dañ lay delloo kàddu gi rek. sëriñ Xaadim njàng mi neex na te am na Pastef jar nañ ci dajeeg ngërëm muy sëñ Tuubaa Mbàkke ñiy delloo fi di la sant bu baax a baax delloo te di la sant te di la ñaanal jàmm te sàkku ci yow ñaan di la dénk jëmm ji nga xamee ni si ndaw la te nekkal fi sëñ Tuubaa
ñoom la koy dénk nga dolli ñu ko ñaan bu baax ndax dëgg-dëgg référence mi ngi kii boo jëloon ci koñ bi téeméeri nit dénk leen liggéey bi bu muy yore ci koñ bii téeméeri booloo yor liggéey bi duñ def 2 semaines te bàyyiwuñ mu yor liggéey bi ay at kon ku jar a ñaanal la ñu ku am pasteur te ngeen ci liggéey Sëñ Tuubaa bi ku am xolu mu ña ngeen ji man damay nekk ak moom ci daayira bi waaye damay dem ba benn instant damay yéemu sax ndax ndaw yi nga xam si ñoom la nekkal ak ku nekk xam na ni ndaw ni mu kéemtaane ni mu bëree solo Xaadim ak muñal gi mu leen di muñal ak gindi gi mu leen di gindi ak ni mu leen di tege ci yoon nga xam si dafa jafe-jafe goo xam ne si kenn mënee su ko wax ak li nga xam si la koy def te kenn gisu ko ñu di ko ñaanal bu baax di ñaanal suñu yaay yëpp ngeen doole ñaanal sëñ Xaadim nii quartier bii de jege gi ñu ko jege moo tax xamuñu ko waaye bisa ngi ci bisi danañ xam sëñ Xaadim mooy kan yal na suñu borom bi guddal fanam musal ko ci cat ak bët di leen ñaan suñu borom bi musal ko ci cat ak làmmiñ waaw làmmiñ ak bët ñi ñaan yàlla musal ko ci ndax liggéeyam ndax dafay taxawee liggéey bu am solo la waaye Mbàkke dañuy jël lépp rek di ko teg say loxo ndax xam nañ ni mën nga ci lu kawe suñu jot yàlla na ko suñu borom bi defal ci barkeel Alxuraan dañuy wéy liggéey bi rek jox suñu jëriñ tafsir mu barkeelu ji kam waxtu waa ngi jox fa innani ahdimuhu bimustafa man zannani xayru xadimin mustafa fa innani ahdimuhu bimustafa man zannani xayru xadimin mustafa fa innani ahdimuhu bimustafa ahdimu ila dukhulil janna daril kharari wal muna wal minna man zanna annahu yakunu abada yurdihi billasi ka khidmati bada baharuhu dalal wal idlalu ينهاد لي منه بالحلال مداته قبل لدى لمرولي مدحا وناء مثله كل ولي مدحته مدحا لدى ما يملى مها هيوبي وكف سنبا مدحته هند وناس قلبا مدحا كفاني هدى وبلوى مني إليه قمة قلبا سمت عودته إلى الهيام والسماء ربي سبته تجاني عليه رضوان مبين جاني رضي عني خلفاء أربعة مسترد المقربين مطبعا من لم يكن حني يتفكرين رضي عني رضا ليس يريم جزاني الله مصطفى خير جزاء وما تقبل وود عن جزاء صلاة من كرمه يرحمني على الذي دون مير الخالي صلاة من كرمه يرحمني
على الذي دون مير الخاني إنه هاتف النساء